ولكم ولسائر المسلمين آمين. وك جولي دي غيناو بي نو سانتي سونو بروم سبحانه وتعالى جولي تي يونس عليه الصلاه والسلام ما ngi len ziar te di len ndokel di len bal aq te di len balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi denk sama bop te di len denk liñ fi baxo denkane ta di ko fi fatali waxtu wu nek ta modi ñu bayyi xel sunu borom subhanahu wa ta'ala ci sunu yëngutu yépp ak sunu dal ta xamne kenn ku ne ci ñun nu mu nekk ci aduna dana jeexital ci ak nekkam ci alakhira budé lu baaxa dana ko fa jural ak texe way budé leneen dana ko fa jural leneen kon nanu xam li nu yàlla sant ñu di ko def ta xam li nu yàlla tere ñu di ko sori lolu moy mo ñuy may jàmmi aduna ak muccuk alakhira bokk yi ñun ñep xam nañ ne réew mi ay bis gi ñu génn dund na fi lu metti lo xamne ñepp yegg nañ ko ñepp gis nañ ko lu metti lo xamne aljuma ya ko ya jitu ci ginnaw waxataw non nañ ci lépp lo xamne dana tax jàmm mëna am ci ab dëkk waxtu wu nek ñi ngi doon wax ni naan ñaan jàmm am ci réew ndax jàmm ci lépp xaj serigne bu mag bi waxon na ne ku lu way mëna am ta mo jàmm dang ko fa wacc dem wuti jàmm jàmm nak day mbir mo xamne ko xam dara bu séné mbir di ñëw ta bana jur lu dul jàmm dana ko xam waye ku xamu dara mom mbir day xew ba jàll mu doora gis ne li de ndekete du jàmm réew mi dundu fi fan yi lu metti ay bakkan yu bari daanu ci yàlla yàlla wàcc yërmandeem ci ñoom ay doom aadama yu bari am ci gañu gañu yàlla ne yàlla saafara bañ génn delu ci seeni yitte waye li fi yàq ci alal lu bare bari la lépp taxaw man nañ ni lépp taxaw ñépp yëgandoo nañ ko ñépp gis nañ ko lu ko waral ay fitna yoo xam ne waxtu wu nekk ñi ngi doon wax ngir ne nañ fexe ba moytu ko waxoon nañ ci ginnaaw ne fitna bokk na ci li tax ñu man koo moytu yu bari la waaye yi ci gën a fés te gën caa ràññiku mooy di ñun ñëpp ñu nag ñu teg suñu tànk ci dëgg ak maandu loolu de buñ ko defee ñun ñëpp danañ am jàmm waaye jant buñ ko fi bàyyee ñun ñëpp danañ gis la muy wàññ wax nañ fii ba tàyyi ne suñu borom subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama yi daf ñu booleeg ab téere bu tudd alquranul karim mboolem liy tax suñu dund yéwén fii ci adduna ak ci alaxira mu xamal ñu ko ci mboolem luy tax ñu am jàmmi adduna ak mucc ak alaxira mu wax ñu ko ci lépp luy naxal suñu dund ak lu koy indi lu ñuy indi ay jafe-jafe mu leeral ñu ko ci te bokk na ci yooyee mu ca tudd moo di ak maandu ak nekk ci ak dëgg bari na lool fu ko suñ borom tudd ci alquranul karim maanu mooy indi ak dal mooy indi kóolute mooy indi jàmm ci mboolem mbindeef yépp ak fuñ mën a nekk maanu kenn mënu koo ñàkk ci menn mbir nit ki daf koy aajowoo ci digganteem ak boroomam nit ki daf koy aajowoo ci digganteem ak ay moroomam ki jiite day aajowoo ak maandu ci li muy jëflanteeg ñamu jiite ñi ñu jiite itam dañuy aajowoo ak maandu ca nañuy jëflanteeg ka leen jiite ak maandu nag mooy kenn ku nekk lay àqam ñu jox ko ko ba mat sëkk moom it lay warteefam mu def ko kenn ku nekk bu ñu ko joxee àqam dañ ko war a jox moom it lay warteefam mu def ko loolu mooy yoon wi nga xam ne bu ñu ci jaaree ñépp ci jàmm rek la ñuy nekk suñu borom wax na joxe na ci ndigal lu bare bari ci alquran di wane ne na ngeen maandu inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan yàlla lim digle mooy ñuy maandu tey rafetal nañuy maandu tey rafetal li yàlla santaani waxtu wuñ ko fi bàyyee danañ gis li muy wàññ te ku ci jaar da nga xam ne jaar nga ci yoon wi nga xam ne moo lay jural jàmmi adduna ak àllaxira maandu dafa munta ñàkk ci kenn moo xam dañ laa jiite moo xam da ngaa jiite inna allaha yaamurukum an tuaddu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl lu bari suñu borom tudd na ko ci alquran di wax ne na ngeen maandu
wa ida qultum faadilu bu ngeen dee wax sax na ngeen maandu ci la ngeen di wax ak doonte wax ji dafa jëm ci koo xam ne seen mbokk la jëm jimtim ci sa mbokk bu mu tax nga wax ca waxe ko noo xam ne du ak maandu kon ku wax ji mën a jëm na booy wax na wax ja nanga ko teg ci ak maandu maandu saa bu amee ci sunu biir akuk dëggu teg sa tànk ci ak dëggu akuk maandu saa bu amee ci sunu biir rek lépp yéwén kenn ku nekk mën a dox yitteem kenn ku nekk mën a lijjanti lem bëgg a lijjanti ndax bu la leeree ne ak maandu mooy dox ci dëkk bii kenn du dal ci sa kaw ngir tooñ la mbaa ku dal ci sa kaw ngir tooñ la da nga gis ku la fayul bu boobaa ñépp dañuy seen xel day dal seen fit day ñeme ñu mën a nekk ca la ñu war a nekk di ko sàmm nañ ko war a sàmmee waaye jant boo xamee ne nag loolu amut li muy mën a jur lu bare bari lay doon waxtaane nañ ko fii bu yàggul rek kon ak dëggu li ngay def lépp nga teg ko ci ak dëgg moo xam dëgg gi daal dal ci sa kaw mbaa mu dal ci ku la jege ak ku mën a doon na tege rek ci ak dëgg yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa kunu maa sadiqin yàlla dafa santaane ne na ngeen di dëggu te ànd ak way dëgguña ak dëggu mënta ñàkk ci doxaliinu àdduna mënta ñàkk ci sunu jëflante ci sunu diggante mënta ñàkk ci sunu jëflante sunu diggante ak sunu borom kon ñaar yooyu li fekk ñu ngi koy sàmmonte jàmm la ñuy am ci jàmm la ñuy nekk waaye jant buñ ko noppee sàmm mu jural ñu loo xam ne du gënal kenn ci ñun fan yii moom li réew mi dund yàlla nañ ci yàlla gën a musal waaye naqari na lool te ñëpp yëg nañ ne naqari na ñëpp xam nañ ne neexut ñëpp gis nañ lim wàññ loolu yàlla doon wax ne na ngeen moytandiku fitna joo xam ne bu ñëwee du yem ca ñettaal fitna ja fan yii weesu moom ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët ndax kenn ku nekk ci ñun jàpp naa ni bëgg ngaa doxi sa soxla bëgg ngaa def dara ba bëgg ngaa lijjanti mbir mu mënoo koo lijjanti ngir ni réew mi tëddee woon kon nag lépp luy tax jàmm di am ci ab dëkk kenn ku nekk la cay waru garam na ko def te dafa bokk ci gën a fés te gën caa ràññiku ñu teg sunuy tànk ci ak dëgg akuk maandu yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu mën a nekk